Mamadou toggal na ma fóotal na ma bale na ma mbedd suy jël bale bi di xëy ni yaay xaar ma bale man ko mukk doo fi bale. Yacinema TV. yaa ngi si Yacinema Pro Ndeye Maguette Diop ñu ngi lay nuyu noo def. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. Ndeye Maguette Diop lan nga ñu mën a wax ci moo. Mamadou Dieng. moo la ñuy wax wala Mamadou Dieng. Mamadou Dieng la tudd Mamadou Lamine Dieng ñu koy wax moo naa seen export bi moo tax ñu tuddee ko moo. li ma lay wax ci moom de lu bari la ndax sama doom ju baax la macha allah bëgg li muy def nag lool nag waaw te daf ci yàgg na ci lool bëgg nag li muy def trop. waaw moom da doon jàng école mu doon jàng école nag ay yàlla weddi école bi demewul noonu mu ni yaay xaar ma jéem a dugg ci sport. man kaa sport bi est-ce que mën na la rapporter dara bon bu papa ji waxee tey man ma wax suba buñ ko ne xaar ñu utal la liggéey mu ni man daal yaay sport laa gën a bëgg ko liggéey heure bi ñu waxee daal mu ni waaw dinaa ko def mais daal moom daal sport bi daal moo ko gënal liggéey bi ba léegi nag mu ñëw ba fii macha allah moom daal sport daal moom la bëgg ci xolam. ban jamono nga santi ne sama doom bi dina dem ci sport bi dina ci avancer. yàlla rek moo xam yàlla rek moo xam ndax bañ ko doon wax temps boobu mi ngi doon jàng mais bi ko papa ji waxee ni sport bi mënoo ci rapporter dara mu ni yàlla papa yàlla baax na. parents yi dañoo bëgg xaalis nag ma ne parents yi dañoo bëgg xaalis nag. bëgg xaalis ñun man mi maay première bëgg xaalis. tu ma ne ko Mamadou te nga kii continue liggéey bi baax na chaque fin du mois as tuut li nga am nga bokk ko sa njaboot mun ma yaay dégg naa li ngeen wax mais man sport duma ko bëgg ba leen rek ma dem ci sport bi ndax demoon na fi Louga football foofu demoon na fa fii ñaay cokkeer football na fa yéen amoon na fa ay xale yu ndaw yu mu fa doon yore école au football mu yor leen fa nag yor bu rafet ubbi woon foofu sport ñuy def fitness bëgg yaay ak papa moo tax mu ñëw fii HLM Las ni yaay li may def foofu mën naa ko def fii parce que bëgguma leen sore chaque 15 jours mu ñëw mu jigi mu ne xaaral mu ñibbisi. lan nga fàttaliku ne moo mës na la ko def ci lu metti ci lu naqari en tant que yaay ak doom rek. su ma def lu ma metti mooy taaw mooy njëkk a juddu njëkk a baax. waaw bëgg yaay bëgg papa bëgg ay rakkam yi Mamadou toggal na ma fóotal na ma bale na ma mbedd suy jël bale bi di xëy ni yaay xaar ma bale man ko mukk doo fi bale mu ne yaay yéen complexe boobu ngeen am man aw ma ko jox ma bale bi ma dem bale day jël bale bi dem bale sur comme nga Géejawaay ñun du ñuy am ndox bu robinet tëjee day dem fii ba Parcelles root du jël ay bidon de paan lay jël yenu dafa yenu ba boppam bi di metti mais du ko sax sentir ndax bëgg yaay bëgg papa bëgg ay rakkam yi macha allah dama koy ñaanal rek sportam bi mu dugg yal na ci am ay ndam yu bari ak mboolem jullit. lan nga fàttaliku ci loo xamante ne def na la ko mu jàppale ay reetaan. chaque jour dañuy reetaan Mamadou chaque jour mu reetaan su ñu amee stress sax di nopp yooyu sax bu ñëwee bu defee geste mi rek yëppay dañ macha allah waaw bëgg na ay rakkam waaw non stress lay dundee. événement bi mu teg nii bii moo nekk deuxième édition bi mu koy njëkk teg amoon nga si yaakaar ne dina avancer. waaw dundee yaakaar rek ndax yëpp dañuy teg ci loxo yàlla rek yàlla moo yor mbiru jaamam yëpp. kon dañuy sabablu rek yàlla jàppale jullit yàlla yëpp waaw. tey su fekkoon ne da ngay ñaanal moo lan nga koy ñaanal xaalis gudd fan liggéey bu réussir wala lan. gudd fan de laa koy ñaanal gudd fan mu fekkee njëriñu njabootam gi ak fi liggéeyam bi mu nekkee. yàlla jëmale ko ca kanam ak mboolem jullit ju ci xaj yàlla jàppale ko moom laa koy ñaanal
ñëpp xaj si yàlla mën na ko yàlla def moom laa koy ñaanal. ci yaay ak doom ban moment bi moo yëkkatee lu tolli 100 francs wala 1000 francs jox yaay ji première bi mu la jox xaalis lan nga yëg. xanaa xol bu neex rek kuy am 100 francs di ko bokk yaayam boo amee lu ëpp kenn waxatu ko waaw day jékki-jékki rek ma xool sama portable rek gis Wave wala léegi mu bokkoon ma fa may jaayee macha allah daf ma bëgg laa wax bëgg ay rakkam macha allah. li yaay bëgg ci doom mooy ndam fierté daaw événement bi muy jeexee tàkk gis nañ ne dafa daw rek lonku la kottu la jooy yaram nga lonku ko jooy lan nga doon yëg moment boobu. xol bu sedd rek xol bu sedd ndax moom dafa bëgg yaay fa bëgg yaay torop mu ne yaay kontaan naa ñaan yëpp egsi na ma ne ko lii du dara ca kanam la jëm bu soobee yàlla moom gëmul nelawul doomu aadama yi rek la nekkal léegi nag tooga rek yàlla dina ñëw bu soobee yàlla. yombul nga jiite ay xale te gis nañ ne fi mu nekk noonu Las Palmas ay xale rek la jiite lan nga koy conseillé ci xale yi tamit lan nga leen conseillé envers moom. xale yu baax lañ nag xale yu jàppale Mamadou waaw Mamadou lu mu leen tere ñu bàyyi ko Mamadou lu mu leen wax ñu def ko ñoom it ñu baax lañu aw ma seen fay waaw aw ma seen fay de ndax dañu bëgg Modou ñoom tamit mu neex mu naqari ñi ngi ci Modou waaw lu neex ak lu naqari yëpp ñi ngi topp Mamadou pour rek ñu mën a am ndam waaw. yaay booy fi ñuy tëjee moo mi ngi ne la taxaw yaa ngi koy gis moom mi ngi nii di la seetaan lan nga koy dénk sa dernier mot. di ko dénk rek mu jàpp xale yi jàpp leen ak fukki loxo ak juróom-ñett ndax xale yi tamit ñu ko bëgg lañu waaw suma nag ki ñu dendal suñu dëkkandoo boobu ñu dendal ñu baax lañu ndax lépp foofu la woon ñooy jox Mamadou courant ñoo koy jox ndox ñoo koy jox lépp kon nag dañ leen di ñaanal damay ñaanal Mamadou rek yàlla jàppale ko jàppale ay rakkam ak magam yi macha allah liggéeyam bi jëm ca kanam a kanam ba mu am ci lu weesu njortam ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di gërëm waa HLM Las Palmas bi yëpp ñëpp a bëgg Mamadou fu Mamadou génn Mamadou rek ngay dégg kon nag maa ngi ñaanal waa Las Palmas bi yëpp ñoom tamit yàlla may leen ñu gudd fan yàlla sàmm leen sàmm seen njaboot ba lu ñu yóotu jot si ci barke Seydina Muhammad ndax mu siyaare nabi mës na def benn affaire en tant que bu mu nekkee xale loo xamante dafa reetaanlu carrément bu mu nekkee xale te loo xamante ne yow rek yaa ko fàttaliku maanaam yow soo ko waxee rek exemple moom dina reetaan quoi. mooy boobu de mi ngi am ay 4 mois 5 mois soo ko musaan toogal ci fauteuil bi day dóor bopp bi si fauteuil bi ba fauteuil bi déplacé wu nag. moo dafa yàgg bëgg affaire doole de. dafa yàgg bëgg non te xoolal fauteuil bi ak nu mu diis li day déplacé wu. fauteuil dóor pour la. da koy këng nii di dóor bopp bi si fauteuil ba fauteuil bi day déplacé wu dafa yàgg. kon moom mënu woon génn si monde sportif. mun ci woon génn waaw opéré na fi nag opéré woon na fi xaw ma ban année mais loolu yëngalu ko sax bu mu ñëwee di sport ma ne ko Mamadou est-ce que wér nga mun yaay man dama bëgg sport man ko li ngay def nii wóorul mun yaay bàyyi ma rek yàlla baax na ba ñuy jonn yàlla tey jii. Yasinema TV.